salaamaaleykum wa rahmatullah. yow mi siifur sunu Security dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi. tey dinañ wax ci benn navigateur bu am solo. bis bu seet buñ yoree sunu téléphone yi wala sunu machine yi, xëy na ñu ngi yore benn ci yi, moo xam Firefox la wala Google Chrome wala Edge wala Safari. buñ bëggee war dara wala ñu bëgg seetaan dara ci internet bi, moom rek la ñu ubbi dem sa site ba war leen wër. wante loo ci xamul léegi mooy dañu bëgg dugg ci benn site mu bari lool ay publicité, wala ñu bëgg a wàcc dara bu bësee si lien bi mu jàllale ñu ci beneen lien, wala mu affiché ñu ay publicité yu dul jeex. wala léegi nga dugg ci benn site di wër dara, après moo xam exemple benn téere, nga jóge fa demaat ci beneen site ñu indi la publicité yoo xamante ne ci li nga doon wër lool la ngay laaj lii lu mën a nekke. moo tax ñu leen di indil navigateur bi nga xamante ne day bloqué publicité yi, tracker yi ak yeneen yoo xamante ne dina la ko jox, dina la ko may. balaa loolu ñi ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi, partager vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si. navigateur bi nga xam ne dinañ leen ko wan mi ngi tudd Brave. mën nga koo wàccee ci sa machine ordinateur, mën nga koo wàcce tamit ci sa téléphone. boo ko wàccee mën nga koo utiliser noonu rek bu la neexee tamit am na yeneen configuration yoo xam ne mën nga ko cee def pour mu gën a mën a dëgër. am na vidéo buñ defoon bu yàgg ci Firefox nan nga koy wàccee, nan lañ ciy defee yenn configuration yi. bu dee Firefox bëgg ko utiliser wala configuration yi xëy na bëggoo koo defal wala mënoo koo defal sa bopp, navigateur bi ñu lay wan daanaka moo Google Chrome bi ngay utiliser ñoo bokk fu ñu jógee. dëgg différence bi fi mu nekk mooy bii dañ koo defar ngir sàmm sa kaaraange ci internet bi ak bloqué publicité yi ak yeneen yoo xamante ne mi ngi ci biir. bu dee dañ ko bëgg a wàccee nan ngay def, dañuy dem ci site bi. bu dee sa téléphone nga yore da ngay bind Brave rek, da ngay bind BRAVE, da nga gis icône bii nii, da nga ko gis nga wàcc ko. bu dee sa machine la da ngay dem brave.com, après mu afficher la page bi nga xamante ne bu dee Linux nga yore boo dina la jox option fii nii pour Linux, wala bu dee Macintosh la tamit noonu. Windows laa utiliser nii, xëy na ñuy suivre vidéo yi ñu ci ëpp moom ci Windows lañ koy seetaane. da ngay cliquer ci navigateur bi, da ngay cliquer télécharger Brave Windows. boo ko cliquer nga gis ne wàcce na ko. fi mu toll nii ni ngay def mooy cliquer ci da ngay cliquer direct rek ci li nga wàcce, nga xaar moom mooy télécharger boppam ba mu jeex, après installer boppam ba mu jeex, du jar ngay def leneen. fi mu toll nii télécharger naa ko ba installer ko ba pare, da ngay bës wii rek mu àggale lépp. après nan ngay def, da ngay xaar ba mu agsi. bu agsee ci bureau bi mooy fi nga xamante ne fii nii fii la sa icône yi di affiché, da nga ci gis Brave bii nii, da nga ko ci gis nga ubbi ko. léegi dama ciy cliquer. bu ma ci cliquer dina la affiché benn page. dina la affiché benn page boo xam ne dalay wax ndax da nga koo bëgg a def par défaut. mën ngaa bës wii mu defal la navigateur bi par défaut, nga xamante ne application booy utiliser wala looy wër automatique ba cliquer ci lien navigateur bi lay ubbi. nii lay mel, comme fii ngay bindee wëree li ngay wër comme ni nga ko daan defee ci Google Chrome. fii la ngay defee option yi, muy paramétrage yi, fii nga koy defee. affaire bi ngay gis nii mooy Brave Shield.
si la lay afficher ñaata publicité ak ay piste moom la bloqué. Pour mu gën a leer ba dañoo def yenn configuration yi dañuy dugg ci benn site exemple seneweb.com. mën naa nekk n'importe quel site moo xam ci YouTube bi la wala foo mën a dugg. mën ngaa jël comme benn exemple. da ngay gis ne boo duggee xoolal ci kaw fii nii da nga gis mu defal la 13 ay tracker publicité ak yeneen éléments yoo xamante ne bloqué na ko, yokk na fi mu toll nii 15. nga xamante fii la lay defal bu dee dinga soxla yeneen information mën ngaa cliquer fii nii dina la jox nan lay liggéeyee. mën ngaa def commande avancée fii nii pour bu dee da nga bëgg a bloquer script yi, mooy yeneen configuration yoo xamante ne bëgg nga koo def fii nii mën nga koo def fii nii bu la neexee. dinañ ko gis ak ci configuration yi. léeg-léeg bu dee da nga ko yore mën ngaa dugg ci benn site mu naan la da nga activer li bloquer publicité yi moo tax doo ko bëgg gis ak yu mel noonu. bu boobaa bu la neexee mën nga koo désactiver temporairement bu la neexee, comme boo bësee ci kii bii nii automatique da koy désactiver. nga xam ci ne désactiver na ko fi mu toll nii du bloquer dara ci site bi nga xam ne moom ngay dugg. publicité yeeg yëpp ci tracker yi lépp da koy activer. saa soo si pare bu la neexee mën nga ko activer waat. ñu def yenn configuration yi mën ngaa bës si ñett yi ngay gis fii nii, ñetti train yi rangaloo ci kaw. boo si bësee am nga ay yoo xamante ne daanaka ci navigateur yëpp nga koy fekk. li leen soxal mooy ñu dem paramètre fii nii. boo demee paramètre am nga première pas ak apparence. bu dee da ngaa bëgg def yenn configuration yi ci jëm si apparence bi, bu dee da ngaa bëgg afficher lu mel ne lépp looy wër daal li jëm si exemple bu ñu ubbee page bu bees yi ngay gis fii nii mu lay afficher fii nii ay yii mu lay afficher si kii ak site yi nga xam ne dugg nga ci nga ëpp nga dugg mu lay officiel actualité yooyu noonu. bu dee da nga ko bëgg a désactiver yooyu yëpp mën nga koo fekk ci apparence. léegi dañuy dem protection. bu demee protection li jëm si pisteurs yeeg annonce yi mën nga ko def standard. yii bu la neexee mën nga ko bàyyi standard, waaye bu la neexee mën nga koo def mu liggéeyam gën agressif. bu dee da nga bëgg pisteurs yeeg annonce yi mu koy bloquer boo xam ne bu agressif la mën nga ko activer. waaye boo duggee ci yenn sites yi mën na laa indil yenn problème yi. bu boobaa di ngay def mooy mën nga koo bloquer wala nga bàyyi ko standard. bu dee li jëm si HTTPS yi mën nga koo def strict. soo ko defee strict mooy bépp site boo dugg automatique bu nekkee HTTP da koy jàllale mu nekk HTTPS automatique, nga xamante ne bu dee HTTP kese la du ko nangu activer. bu dee li jëm si script yi mën nga ko bàyyi noonu. boo ko bloqué site yu bëri mën naa bañ a wax normal, donte am na benn excitation boo xam ne bu tudd no script war na leen wan comme ni muy doxee. beneen bi mooy li jëm si empreinte numérique yi tamit mën nga ko def strict bu la neexee, comme ni mu la waxee nii mën naa kase yenn site yi mu bañ a dox normal. bu dee lu jëm si cookies yi mën nga ko bàyyi noonu. bu dee da nga bëgg boo ko activer saa soo connecté woo ci benn site, saa soo dikkaatee day soxlawaat nga dugalaat sa mot de passe ak yu mel noonu. mën nga dolli yeneen exemple filtrage boobu noonu de contenu. am na ay liste yoo xamante ne dañ ko liggéey def ci ay sites yu bëri, ay cookies yu bëri yoo xamante ne da koy détecter automatique di ko bloquer. comme moom la ñuy wax boo am na site bu naan easy list, boo fu diggee nga fekk comme exemple easy list.
boo ci duggee da nga gis ne ay liste la. bu dee lu jëm ci cookies dañuy xool cookies yu bari ñu def ko ci ay liste ku nga xam ne yow boo ci duggee da koy moom da koy détecté daal koy bloqué automatique. bu la neexee yi yëpp mën nga ko activer bu la neexee bu dee da nga bëgg lu jëm ci wàllu filtre bi site bi moo nekk ni easy list. boo xaaree tuuti dina la ko officiel comme da nga gis easy list am na cookies list am na privacy list gis nga ay social blocking. bu ma cliquer ci view gi da ngay gis ne li jëm ci côté bii nii gis nga ab liste bu gudd la yi leen ci dajale site boo dugg bu ko gisee du koy bloquer automatique nga xamante ne mën na gën a gaawal site bi ñu demee noonu lu jëm ci social yi yëpp bu la neexee mën nga ko bloquer noonu. boo xoolee bi ñu doon def ci vidéo Firefox bi téléchargé woon nañ ko pour ajouter ko ci bu la neexee mën nga ko bloquer. après ñu xool lu jëm ci mu affiché le nombre éléments yi mi bloqué comme niñ ko gisee woon ci shield bi. am ni fii nii yaakaar naa loolu rek dañ fi soxla bu la neexee comme tweet yi nga xam ne dañ koy intégré wala publication yi ci Facebook bu la neexee mën nga ko bloqué bu dee intéressé wu la. bu ñu demee ci confidentialité et sécurité am nga kii web RTC mën nga utiliser TCP kese yeneen technique la. bu dee da ngaa bëgg a utiliser notification yi boobaa da koy awale ci benn service Google bu dee da nga ko bëgg a activer mën ko activer ak yii ni mën nga ko désactiver lu jëm ci analyse envoyé comme signal d'utilisation yi ci Brave wala yenn rapport yi nga xam ne mi ngi koy def. bu dee da ngaa bëgg a effacer historique yeeg vidéocast yu mel noonu ci bii nga koy defee. cookie tiers yi mën nga koo bloquer comme ni mu la ko defalee ci site bi. bu dee li jëm ci paramétrage di site fii nii ni mu la ko joxee nii baax na saa soo ko soxla boo liggéey ci benn site mu lay laaj ca micro yooyu noonu bëgg koo activer comme 24 heures wala bëgg rek ngay fermer navigateur bi bu la neexee am nga foofu option dina la jox ay choix foofu noonu. bu dee lu jëm ci Tor bi fenêtre Tor bi mën nga ko désactiver boo ko soxlaa mën nga utiliser rek navigateur Tor mooy gën. bu dee yeneen la moom lu jëm ci ay Web3 ak liwo yiiti bu dee boo ci soxla wu rek mën nga ko désactiver exemple boo utiliser wut crypto yi mën ngaa désactiver yooyu yëpp. bu dee utiliser woo service IPFS tamit mën nga ko désactiver comme ni nga ko gisee nii yii yëpp mën ngaa def désactiver wala mu lay laaj comme mu defal la demande nga xamante ne bu boobaa da nga am option activer ko wala nga désactiver ko. li jëm ci synchroniser tamit bu dee da ngay jógee ci beneen navigateur xëy na yor nga ay bookmark exemple ci kaw bu dee yor nga ay bookmark fii nii comme site boo dugg nga enregistré ko comme ni may defee nii comme nii mën nga ko exporter daal koy importer ci sa Brave. moteur de recherche bi dinañ ci def beneen vidéo bu la neexee bu dee Google de la tàqal mën nga koo tànn bu dul loolu mën nga koo bàyyi Brave. excitation yi jërul ñuy dolli fi mu toll ni benn ci bii nii xëy na dinañ def benn vidéo ci uBlock ak NoScript pour xam ne ko noo koy utiliser. bu dul loolu am nga système ci suuf pour régler yenn yi bu la neexee lu mel ne ndax bu ñëwee saa soo fayee exemple boo tëjee Brave bi soo ko activé waatee da lay afficher yi nga xam ne activé woon nga ko
mën nga koo bàyyi nii bu la neexee ni presque mën nga koo bañ a laal. Yaakaar naa loolu lañ soxla ci yenn configuration yi. mën ngaa xool yeneen liiral ko sa bopp. bu dee da ngaa bëgg a dindi configuration yi nga bëggoon def yëpp am nga ci bouton bi nga xam ne moo nekk si suuf nii nga xam ne site boo dugg ba ci YouTube publicité yëpp dala koy bloquer. Après am nga soit activer ko wala désactiver ko sa bopp. li ma nekkoon vidéo tay bi di sàkku seen abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jëriñu si. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.